M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi noo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci xaajub ñetteel ci leeral gi nu fas yéene leeral ci wolof sunu kem kattan téereb minanul baaqil qadim fi siirati cheikh al xadim cheikh Muhammadul Bachir bindu ko ci arab ci dunduk sëriñ bi ba tey mi ngi woon ci muqaddima bi mu la waxoon ne dana ko indi ci njaalbeenu téere bi jëme ko ci yaatuk xelum sëriñ bi xaaj bi nu génn mi ngi yemoon ci nettali yooyu leen soxna jaara radiyallahu anha daan nettali ci doxiinu gaañu baax ña sëñ bi moom fas ko yéene tàmbalee tàmm ngir yor seen melo yooyu sëñ Bachiru ne xoolal yërmande yàlla ji ak kaaraangeem gi jóge ci moom jëm ji sëriñ bi sëñ bi mi ngi jéem a tàmm lu baax ak def lu baax te fekk sax booba kenn santagu ko maanaam nekkagul mukallaf waaye ma koy jéem a teg boppam ngir fas ko yéene tàmm mu ne waaye ni ko Muhammadul Busayri waxee rek ca qasida gam doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaau mu ne yonent bi day miinoon na lool topp yàlla ak jaamu yàlla ak wéet ca ba muy ndaw mu ne nekki noonu tànni fi yàlla yi ñoom ñépp noonu la ñuy mel ci seenu njalbeen mu ne sëriñ bi dañul ci loolu waxtu wum déggee loo xam ne danañ koy tagge ñooñ yàlla mu koy jéem a teg boppam fas ko yéenu ngir fas yéenam yor melo woowu mu ne te boobu nag ma nga ca wetu ay waajuram ñaari waajuram nekk ci biiri bokkam te bokkam yooyu am na ca ñoo xam ne moo leen mag am na ca ñoo xam ne ñoo ko mag mustatu mu ranke mukk maseesuta enkeese ci moom dara loo xam ne dana wuutee ki teggin dara luy niru luy wuutee ki teggin maseesu ko nemmiku ci sëriñ bi ci ba muy ndaw noonu ci zaahir maseesu ko nettalil am mer musta xuloo musta dàgg sante moom daal day nekk rek ca la nga xam ne mooy mbirum boppam te muy lu am njariñ wala muy wéet ci jaamu boromam nekk ci jaamu boromam wéet jëm ci jaamu yàlla mu ne soxna sa ko yoroon nettali na ne yi nga xam ne amul dara ci gaar gone yi dara loo xam ne mas na koo gaar lu mel na ay jooy wala ay fo gone bu xiifee wala am lu koy metti na muy yuuxoo gone gu toll ci di nàmp wala bu xolam feexee muy fo mu ne yooyu yëpp mustagaar sëriñ bi moom mu ne xiif donte jég dina dayoo ci xiifit kenn du dégg kàddoom du jooy mukk mu ne sëñ bi nekkoon na koo xam ne jamono yi muy nàmp ba ni mu xàmmee kenn musu ko yor romb ak moom maanaam li ñuy wax boot ko romb ak moom bara bi nga xam ne dañ fay mooy yàlla
wala géewi poy géew yi nga xam ne caaxaan rek lañ fay def tëgg ka fecc yu mel noonu te loolu kon xam na ne jamono yàgg ba léegi day am kenn du ko yor di romb ak moom barab yooyu lu dul bu day bagi ci ki ko yor di féqu di battar ñiku gu méttee métti ba dañuy mujj tiit ci moom ba ka ko yor boot ko ci misaal day mujj sax wëlbati kook moom jaar ak moom ci yeneeni yoon mu soog a dal mu ne ila ansaara zalika maarufa ba loolu sax mujj na di lu ñu xam ci moom maanaam ñu miin ko ci moom ba kenn du ko yorati di romb ak moom fu ñuy defee lu naqari yàlla ci ko toll ci di nàmp mu ne soxna soosu ko yoroon daan na nettali ne sëriñ bi gannaaw bi mu wàccee li ñu wax fer dafa daan wattandiku di tëdd ci lalub soxna si nangootuta tëdd ci lalub soxna jaara radiyallahu taala anha waaye juram mu ne day dem ca jullikaayum néeg ba taxaw fa du fa jóge mukk lu dul ñu manante ko forcé ko ngir jëli ko fa mu ne melokaan yooyu sax mujj na nag ba ay kilifaam yooyu sikki sàkka dugg leen ci moom ci ndax nag ak niteem mat na sëkk ndax am xelam dara sukku ci ngir wuute gi mu wuuteeg gone yi yor at yi mu yor te miinuñu ko wuute gi mu wuuteeg gone yi jamonoom yépp te miinuñu ko tax ñuy sikki sàkk nag ci insaniyam ndax xel mi dara sikku ci maanaam ba mu màggee tuuti nag ba mata dal ñu dugal ko daara mu dal di jublu nag ci njàng ma alquran ja yitteem yépp mu boole ko jéeme ko ci njàng ma du teqalikook àlliwaam mukk du werante gone yi lañuy nekk du ca nekk mu ne ñu tàmbali nag ñoom dal di xam li teqale diggante xel mu yewu ak xel mu dese yaa nga leen di xàmmee fa wattandiku luñ tere taxawee ak maanaam sax ci luñ la digal wattandiku luñ tere ak wuuteeg ndigal bu taxawee rek nga dal di xàmmee boroom xel mu yewu ak boroom xel mu dese ndax day wattandiku luñ tere moom boroom xel mu yewu mi te du wuuteeg mukk lañ ko digal boroom xel mu dese mi nag du mën a xàmmee ñaar yooyu ñu dal di xam ne ku dese ak doyade ma ngay feeñe fa sàkk lu baax wala daw lu bon taxawee ñaar yooyu bu taxawee rek du xam lu mu ci war a def day lënt ci moom ñaar yooyu du mën a xalaat cim xelam la teqale ñaar yu yées ñaar yu bon maanaa ba ca yées wala ñaar yu baax ba ca gën yooyu yépp boroomu xel mu dese mënu koo xàmmee mun nañu dal di gis nag xale bii na ci seen biir gone gi du dengi mukk jëm ci soobu yoonu yàlla te kenn mënu koo jot ci góorgóorloom ak farloom ci sàkku soobu yoonu yiw lépp lu baax rek mu ne ca di ca góorgóorlu di ca farlu góorgóorloog farlu goo xam ne kenn mënu ko ca jot du jege mukk géewub safaan ñoo dal di xam ne nag ndeke am na luy niru ak dese te ak lawet rekk la am na luy niru xel mu gàtt te ak ñaw rekk la am na luy nuru ñàkk yow te ndeke xelum kese la mu ne seen gaaf googu ñu ko doon gaafal nag defe ne dafa nitoodiku dal di soppaliku ngaat nga maanaam dal di soppaliku yaakaar ju rëy ju ñu am ci moom mu ne way juróom woowu nga xam ne ku yewwu la woon di Maam Mor Anta Sali dal di tàmbali di ko seetlu nag seetlu bu nëbbu ci diggante bokkam yu baax yooyu mu nekkoon ne woon na la am na ñum ca mag am na ñu ko ca mag waaye ñoom ñëpp nit ñu baax lañu moo tax mu ne bayna ixwatihi saalihiin bokkam yu baax ya Sëñ Tuubaa dafa gën waaye ñooñu itam ñu baax lañu woon mu ne léeg-léeg waaye juróom Maam Mor Anta Sali di ko yabal ca baayam bu ndaw di Mbàkke Ndumbe mooy nijaayi ndeyam mook soxna Asta Waalo baayam bu ndaw la ci wàllu baay waaye nijaayam la ci wetu maamam la ci wetu ndeyam ndax mook soxna Asta Waalo ñoo bokkut ndey ak baay di Tafsir Mbàkke Ndumbe Maam Mor Anta Sali di ko fa yabal léeg-léeg ngir rek di ko seetlu léeg-léeg mu yebal ko ca nijaayam Sëriñ Buso bi Muhammad Buso mi nga xam ne moom ndeyam soxna Jaara ba tey ñoo bokk ndey
ak baay. sëñ Bousso bi moom nga xam ne xaritub Maam Mor Anta Sali la woon, xaritam bu tedd boobu. mu ne sëñ Bousso bi sëriñ bu màgg la woon, boroom xam-xam la woon bu bari lum xam ci fànne xam-xam yi. boroom xol bu laab la woon, ku rafet jikko la woon, ku ñu gërëm ay melo la woon di sëriñ Bousso bi. mu ne sëñ bi ci loolu la nekk nag ba mu demee ba fendi nag xaw a màgg tuuti, dafa noccikul boppam nag nocci boppam nag jëmee ko ci waajuram bu tedd woowu di Maam Mor Anta Sali, dem féeteeg moom nag ne fa. mu ne tedd nga am jooju nag maanaam noonu ko yàlla binde woon nag muy mbaax googu nag ak yiw ga ak tànneef gi mu doon nag dal di feeñ. mu ne loolu lépp nag day tegtale, lii lépp mu la wax mu day tegtale xelam mu mat ca ba muy ndaw ak jikkoom ju sell jooju ju mucc jooju ko yàlla bindi sax gum ca sax. mu ne ndax ca xel ci la ak gënante di sosoo, ci la gënante di juddu itam. mu ne bokk na ci liy seere xelam mu taxaw moomu, mu ne des ga mu des sax ca dàkk ca jikkoom ju sell jooju ju mucc jooju ak sopp gi mu soppoon sopp gu tar xeeti xam-xam yépp, xeeti xam-xam yu am njëriñ yépp, sopp gi mu ko soppoon sopp gu taratar nga xam ne moom bind la ci moom. aku gaaw a déggam ak yombu jàngam, ba muy jàng ma daa yomb ci moom lool, sunu borom may ko xel mu neex, njàng ma yomb ci moom lool, mu gaaw a dégg la muy jàng lool, mu koy gaaw a dégg. sëñ Bachiru ne sëñ Tuubaa du tàmbali ndoo kenn benn téere ci waa daara ji, moo xam mbooloo la wala kenn la, lu dul moom day xam bindam, mokkal ko, xam ko, dégg ko nañ ko war a dégg, walbati ko di leen ko jéem a déggal ñoom, di leen ko jàngalaat ngir ñu mën koo dégg bu baax, di leen ko leeral. mu ne dégg naa ñu ne Maam Mor Anta Sali ku gaawoonum njàngale la, njàngaleem dafa gaawoon, te bu la tëralee ba noppi nag da daan bañ lool gannaaw bu tëralee ba noppi ngay ñëw di ko laajaat. mu ne sëñ bi nag ku ko rusoon la, ku ko wegoon la, moo tax lépp lu mu xam ne neexu ko daawu ko jëmee. mu ne moo tax sëñ bi moom day wëlbatikul boppam nag dellu beru moom dong di jéem a dégg la mu jàng, ndax du ko laajaat ginnaaw waajuram bëggul lu mel noonu. mu ne du ko, moo tax day berul boppam di ko jéem a déggal boppam, bu ko defee sunu borom ci ndimbalam defal ko ci fàtte mu dal di dégg bind ba, wëlbatiku nag delsi ci donga yi yim ko àndaloon di leen ko leeralaat ba ñu mën koo dégg ñoom it. ndax ni ñuy jàngalee njàngu majaalis ku ne xam na ne mbooloo dañuy bokk benn téere, bu ko defee kiy jàngale yor téereem di jàngale ñoom ñëpp ñu tiim seeni téere. mu ne bu moom nag ñamu daa àndal téere yooyu ku ci am lu lënt rek bu ko déggee ba noppi ci farloog boppam day wëlbatiku di leen ko leeralaat ci laabiram. mu ne seen daara jooju ñu doon jànge di daaray Maam Mor Anta Sali, mu ne ci daara yi gënoon a bari donga ci réew mi la bokkoon ci daara yi ci gën a siiwu. kon xaaj bi mënees na koo tënk fii, jox leen daje ci xaaj bi ciy topp insha allahu taala. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.